xew te siiw fi muy suul ci jàkka dafa wuuteeg jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci feebaram bi nga xam ne Aïcha nee na jógu ci ne laanatullahi ala alyahudi wan nasara ittaxazu qubura anbiyaihim masajid. rëbbu yàlla yal na nekk ci yahud yeeg nasaraan yi ñoom ñi nga xam ne dañoo jël seen bàmmeelu yonent yi def ko ay jàkka. bu ñu xesee def jàkka araam na ci lislaam ñu suul kenn ci biir jàkka jooju ak li mu fiy siiw yépp di fi bari. ab yonent rek mooy génn àdduna kenn du ko toxal, looloo tax yonent bi ñu suul ko ca fa mu génnee àdduna, kenn du ko toxal néewu yonent fa ko yàlla jële foofu lañ koy suul. moo tax ñu suul ko ci néeg yaay Aïcha. mu sori woon lool jàkkaam ja, àdduna dox jàkk ji ñu koy yaatal di ci def ay extension ba bàmmeel ba mujjee dugg. te ba muy dugg boroom xam-xam yi dañu newoon teggi leen ko mu bañ a dugg ci biir jàkka ji, waaye déggaluñ leen ba mu dugg ci. ndax léeg-léeg nga ne kenn du suul néew ci jàkk, ñu ne la bàmmeelu yonent bi ci jàkk la nekk, te loolooy histoire bi.